أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين mbokk yi jàkkaarloo seen chaîne YouTube Al Mounir TV ñu ngi leen di boole nuyoo bu ñu yàlla boole mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu da leen ak jàmm ci seen émission firi gént numéro 150 ñuy am mbégte ak kontante di jàkkaarloo waat ak yéen tey nag ñu am fi ay gént yoo xam ne laaj yi mi ngi bawoo ci vocal whatsapp yi ci numéro 77 943 77 41 képp kuy envoyé sa gént foofu nga koy jaarale di leen fàttali ne commentaire yi duñ ciy faral di tontu gént dañ koy jaarale rek ci whatsapp bi wala nga def appel direct boo wootee appel direct wala balaa ngay woote sax nga envoyé 2000 ci whatsapp bi ci Wave bi wala Orange Money nga xam ne boo wootee ñu firi la sa gént direct bu fekkee nag ci whatsapp nga ko jaarale nga envoyé 1000 francs ci Wave wala ci Orange Money incha allah bu ñu def émission rek danañ ko dajale nga xam ne buñ dugalee émission boobu ko bëggee xam da ngay abonné ñuy profité wax képp koo xam ne abonné go nga bës abonné du la jural dara da ngay bës rek bandoo bu ñuul biñ bind s'abonné am na ñetti cloche nga bës bi ci kaw nga xam ne vidéo buñ defati nga jot ci bul fàtte aussi aimer vidéo bi ndax loolu bokk na ci li ñuy yokk doole mooy loxo boobu nekk à gauche di clignoter noonu bu ko defee rek kon ñu wéyal gént bu njëkk bi kii neen dafa gént di dawal dafa am ku ko xaritu jëkkëram bu gént gis ko muy dawal oto jëkkëram moom ak ay doomam di dawal sa oto jëkkër mooy ay responsabilité yoo xam ne danga ko am ci sa dund yow danga ko am ci sa njaboot responsabilité yu yokk dana firi tamit maanaam contrôle boo xam ne danga ko am ci sa alalu jëkkër ak ay bien nga xam ne yow dañ ci am contrôle ñaareelu gént bi mooy ki neen dafa gént moom di dawal oto bu weex nee na benn xale bu jigéen ñëw di wax ak moom oto ci gént ay xéewal la ay yiw la baax na niki noonu jigéen ci gént day firi àdduna bu la jublu si bu dee célibataire nga aussi oto bi mën naa firi jabar boo xam ne dana indaale wërsëg incha allah ñetteelu gént bi ki neen dafa gént gis jaan bu ndaw muy dox ci suuf ba mu yàgg jaan bi di naaw waaye nag ci gént gi fàttaliku ne jaan bi ba muy naaw ba mu yàgg mujjee naa wàcc ci noonu ci gént gi gis na am kum gis kooku daan ne ko yow ki bokk ak sa yaay ndey ak baay moo la gën a bañ ci noonu ànd na ak soxnaam dem ci benn sëriñ nee na sëriñ bi mel ni ku leen ni an kaay leen ma ñaanal leen kaay leen ma seetal leen ba mu toogee mu gis fa ay mbiru njabar ay jeexitalu njabar maanaam yëf yu xonq yooyu nga xam ne njabarkat yi dañ koy jëfandikoo ma ngay sikk sàkk ba xam mu toog wala ndax kii njabarkat la ma ngay sikk sàkk xelam toogatul niki noonu am na ñu ñëw mbooloo mu ñëw sëriñ bi di leen dóor naan leen lan moo tax sarax ki ma leen digaloon defu leen ko ci noonu soxnaam daal ne nañ dem ndax sëriñ boo xam ne day dóor ay client am daal duñu defal dara nee na ci loolu mu jox ko 20 € ngir bañ mu mer après ñu dem gént gis jaan de dana firi noonu dana firi seetaan bu fekkee màttu la nag jekkuwu la defu la dara kooku dana firi noon boo xam ne maanaam ay pexeem du la mënal dara jaan buy naaw nag mooy noon bu am doole noon bu rëy ay pexe nga xam ne mën na laa jekku saa su nekk bu fekkoon na nga nelaw ba yeewu gis muy naaw gis mu continuer di naaw su boobaa day tegtale ne noon boobu ay pexeem mën naa am effet ci sa kaw waaye comme gis nga mu wàcc avant ngay yeewu mooy ay pexeem lu mu yàgg-yàgg ak lu mu rëy rëy ci échoué lay mujj niki noonu gént gis nit mu naan la diw de la bañ kooku sa ñaaw njort la ci nit kooku mu lay wax mun na am nit kooku danga ñaaw njort ci moom ne dalaa bañ wala sax moom dans la vie réelle daf laa bañ moo tax nga gént gis ko ñu di la ko wax gént nag dem ci ab ñaankat wala seetkat kooku day firi lu baax day firi ñaan gu nangu kooku baax na ci ñenn ci firikatu gént yi mun na firi tamit ay muslaay yoo xam ne war nga koo def ak jóg goo xam ne war nga koo jóg sa bopp ci anam yoo xam ne sharia daganal na ca muslaay ak yu ni mel gént nit di dóor nit mooy njëriñ boo xam ne nit dana ko jëmale ci nit dóor ci gént ay njëriñ lay firi
ñetteelu gént bi wala ñeenteelu gént bi kii nee na dafa gis benn xaritam mel ni dañoo dem ñu sarax leen mburu bañ leen saraxee mburu ba pare moom mu ñëw jël dëruwa moto ngir génn am ku ñëw naan ko jaay ma ko. nee na mel ni daal njaay ma sawaru ci muy laaj loolu lu muy firi. sarax ci gént ñu jox la ko baax na, ndimbal boo xam ne danga ko am ak wërsëg wu tàbbi sa loxo lu baax la. beneen bi mooy bu fekkee sarax bi la mu doon ba nga yeewoo sopp nañ nga saraxe lu ni mel. beneen bi mën na firi loo xam ne dañ la koo digal, sarax boo xam ne dañ la koo digal. moto ci gént nag day firi wërsëg wu gaaw, wërsëg woo xam ne dana ñëw te wërsëg wu gaaw lay am bu gaaw boo xam ne danga ko am. jaay ci gént nag kooku lu baax la, yokkute la ak avancement ci wàllu koom-koom incha allah. juróomeelu gént bi kii nee na dafa gént benn xaritam ñëw mel ni dañ koo sarax ba pare mu ñëw jox ko 1 million, mu dem di ko won papaam ne ko kooku de yoral na ma ay million, li ma yoral ëpp na lii. ci loolu mu yeewu gént nit jox la 1 million de baax na, wërsëg la wuy tàbbi sa loxo. xaalis moom fekkee xaalis billet la baax na. niki noonu sa wayjur na la ki yoral na ma ay million, mooy yow war nga mën a am lu ëpp loolu ci wërsëg ci sa dund incha allah. te la ko jox nag mën na am dangeen bokk liggéey loo xam ne dañ ca jëriñu lu bari. juróom benneelu gént bi kii nee na dafa gént ñu naan ko sa maam génn na àdduna. nee na ci gént gi affaire bi jaaxal na ko, gëmu ko. mi ngi naan moom bi mu ko mujjee gis yàggul ak ma ngay wax daal di metti lu di jàmbat di fàttaliku ba mu ko mujjee gis na mu mel. ñu tàggale nit ci gént bu fekkee dafa feebaroon mooy dana wér ci feebar bi. ñu tàggale nit ci gént tamit dana firi gudd fan goo xam ne dana ko am incha allah. maanaam bu fekkee mag la aussi mooy dana fi dundaat bu neexee yàlla. ñu tàggale nit nag mën na firi tamit deewam nga gis. kii nee na dafa gént mel ni dafa am ku koy jox dàll yi nag nee nañ gént yi firi woon nañ ko ci lenn ci suñuy émission, moo tax boo envoyé sa gént na nga fexe topp émission yi incha allah danga ko ci gis. boo ko envoyé juste numéro ba ci topp nga xool ko nga suivre ko foofu, waaye day fekk nga abonné ci chaîne bi nag nga xam ne vidéo buñ dugal nga mën koo xam. dàll yi xamul dañ ko koo may wala dañ ko koo jaay, waaye daal ko indi jox na ko yu rouge yi. moom couleur rouge du couleur am, waaye nag yu rouge yi neex na ko. kooku mag naan ko jëlal rek après yow dañ ci am dara ak yeneen bagage nga jaay ko nga am ci dara. nee na loolu nekk loon jubluwaayam, waaye mu rus rek jël ko noonu. ay dàll ci gént aajo yu faju la. ay dàll ci gént loo aajo woo woon loo xam ne dana tàbbi sa loxo la. ay dàll ci gént dana firi ay xame yu bees yoo xam ne danañ la amal njëriñ incha allah. kii neen dafa gént di togg ay nit toog mu toggal leen ba pare, waaye ma ngay joxe ay excuse di justifier wu naan dama feebar de, waaye bu ma feebarul woon dana gën a jaar yoon. nee na sax mi ngi mel ni kuy làqatu ci kenn ci ñooña ngir protéger boppam. togg ci gént day firi wërsëg, day firi barke, day firi bu fekkee jigéen buy sëy la dana am doom yu baax ak yu ni mel. gént aussi di làqatu ci nit mel ni dafa am loo def di rus, kooku baaxul. secret boo xam ne dana wuññeeku la, dana feeñ loo xam ne bëggoon nit ñi xam ko te danañ ko xam incha allah. nee na dafa gént ñu am ndajeem famille, tuuru famille. nee na ñu wax leen heure bi ñu dem nag toog di xaar, ñu teg benn ceeb ñuy lekk. nee na ci ceeb bi ma ngay lekk waaye suurul, ñu jël ko nëbb ko. dañ ko nëbb ci nekk koo xam ne maam la ci moom, génn na àdduna. nee na mu dem fa mu naan man de xaw ma nu may def bu jotaat ci ceeb bi, xam naa Fall la sant, ndax doyalu ma ci noonu mujjee na sax dem bay lekkaat ci ceeb bi. nee na maam ji mi ngi koy xool, nee na mu ngi naan ko yaa ngi may xool maa ngi lekk rek xaw ma lan ak yu ni mel. nee na ci gént googu ba léegi kenn ci ay jegeñaaleem ñëw nañ ne ko yow de dangaa feebar
dana jàpp participer ci sa ordonnance yi mu ne ko ah defal loo soxal àttan rek. nee na dafa gént ndajem famille baax na, yokkute la kooku jokk mbokk la, wërsëg la ndax jokk mbokk day yokk wërsëg. kooku lekk tamit ci gént baax na, xéewal la, teraanga la, baax na lu mu gën a bari ak loo ci gën a lekk rek dana firi aussi wér-gi-yaram. ñu naan la dangaa feebar, bu fekkoon feebar bu nekk ci yow la mooy da nga wér incha allah. nit naan la danaa la jëndal garab mooy kooku dana participer ci sa avancement ak sa jëm kanam. nee na dafa gént daal di am doom. gént am doom dana firi génn ci ay coono, dana firi teraanga yoo xam ne dana tàbbi ci yow incha allah. nee na dafa gént koo xam ne doomu bàjjanam la. nee na doomu bàjjanam moo ko géntal moom mu gis ne waajuram dafa gaañu. nee na mu naan man maay demal sama bopp comme sama waajur moo gaañu. nee na ci gént gi mu gis ne dañ koo remplacer néew bi di ko sang ak di ko sàng. doomu bàjjan bi nee na ma ngay kaas naan ah kii deewul lu tax ñu di ko def lii. loolu nag jaaxal ko ba mu indi ko ci firi gént. nee na mu di ko laaj kooku musiba moo xam ne naroon na dal ci sa wayjur wala dégg nga mu daal di wëlbati ko dal ci yow, wala muy loo xam ne njëriñ boo xam ne danga ko amal foo xam ne danga ko fa wuutu ci dund bi ci yu bëree bëri kooku loolu rek lay firi incha allah. nee na dafa gént gis ay nag yu weex, kooku baax na ay at yu neex la incha allah yu ànd ak jàmm ak salaam ak wërsëg ak barke. baax na ndax jur ci gént muy xar ak nag wala bëy day firi naataange dund incha allah, day firi wërsëg bu yokk. neen dafa gént mbonaat. mbonaat kooku day firi kersa goo xam ne danga ko am wala sutura goo xam ne yàlla dana la ko defal ci sa dund incha allah bu neexee yàlla, ak gudd fan goo xam ne danga ko am. ki neen dafa gént sol yërey dof, kooku wërsëg la woo xam ne danga ko am incha allah, sa wërsëg bu yokk yërey dof ndax dof ci gént moom danay firi wërsëg. nee na dafa gént gis benn woykat bu jigéen, nee na ma ngay woy di nekk ci biir safara, kooku baaxul, ay coono ak ay jafe-jafe yoo xam ne dana ko dund la moom boobule woykat. nee na dafa gént nekk ci benn marché di jënd kànj, yaayam na ko demal jënd ci kànj gi. mu gis fa nag jëkkëram ji njëkk koo xam ne dañoo tàggoo. nee na mu mer a mer mel ni dafa am lu mu koy laaj mu war ko koo jox, fekk mu ngi ko fekk ci place bu xat mook benn xale bu jigéen boo xam ne xale xamoon na ko. xale bu jigéen boobu nag nee na mi ngi ko feeñu ci gént gi ci comme nam melooy ba mu nekkee jànq, nam meloon ci jamonoy jànq. nee na mu nekk ak waaj. nee na waaj ne ko kaay ma jox la ko, yóbbu ko ci benn néeg mu fekk fa benn soxna boo xam ne xàmmeewu ko ci soxnay waaj, mu ne ko kii daal mooy sama jabar. ci loolu waaj mel ni kuy julli gu bon ngir rek yàggal ko bañ koo jox lim koy laaj. nee na ci loolu fekk jaayoon na soxna si parfum boobu fay ko mu di ko laaj, mu ne ko xool ko ci yére yooyu mu daal di koy jël. nee na ci gént gi mi ngi meer sax bay jooy naan lan moo tax ma di fi ñëw, ñoom ñu di ko ree. gént dem marché da baax na, kooku wërsëg la, baax na, dana firi tamit safaan nag ay xat-xat, dana firi seytaane ak yu ni mel, baaxul ci côté boobu. kànja nag ak lépp lu vert, lépp loo xam ne lu mel noonu la di luy sax ñu di ko dundee, baax na nga jënd ko ci gént. day firi naataangi, day firi diggante yu rattax ak yu mel noonu. niki noonu mer ci gént, kooku day firi mbégte ak bànneex. niki noonu parfum ci gént day firi bayre, day firi lu baax. niki noonu nga gis nit mu nekk ci place bu xat, mooy xat-xat yoo xam ne nit kooku dana ca nekk incha allah, dana ca nekk. souhaité wuñ ko kenn, xat-xat yoo xam ne nit ki dana ci dugg, nga gis ko ci place bu xat, yoon wu xat wala yoon woo xam ne dafa ñagas wala yu mel noonu, yooyu baaxul. niki noonu tamit nga gént muy julli gu bon, mooy koo xam ne naafeq la wala li muy wane nekkul ci moom, kooku dana firi lu ni mel. gént mer day firi bànneex ak mbégte, gént diree day firi naqar. kon lii la fi woon tey ci seen émission firi gént. ñu leen wax jox dig daje incha allah ci beneen émission firi gént fii ci Al Mounir TV. bu leen fàtte di abonné, di partager, di aimer vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.